bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man wala asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd nuyoo bi gën a sell leen ziyaara bu baax ci dee jaajëfal ci bis bi ak teewaay bi ak yittewoo bi ñu jaajëfal bu baax a baax waa Taif TV di leen ndokkeel ci bis bi ak jaajëfal ci teewaay bi itam. xam naa laaj bi rek mooy dañuy bis bi ak mooy lan ak wàccaay bi ak taxawaay bi ñu ci taxaw jikkuñ ko taxaw ñu xamal ne bis bii moom bis la boo xam ne dañ koy defar rek kenn ci jàmbaar yi Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim kenn ci njabootu sëriñ Mouhamad Diarra borom Cham ñu koy wax sëriñ Cheikh Astawalo sëriñ Cheikh Astawalo nag moom kenn la ci waa kër sëriñ Mor Diarra yi waaye kenn la ci jàmbaar yi sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim mu nekk koo xam ne moom booy juróom sëriñ Mor Diarra ak soxna Astawalo bu suñu busoo bi bu ko defee noonu la bokkee ci askan wi mu nekk koo xam ne dañ ko jàngal yar ko ci yar ba gën a am taxawaay mu jaari ci loxo Sëriñ Tuubaa Cheikhuna Ahmadul Khadim mu tarbiya ko waaye itam mu bokkoon moom ci lim gënoon a ràññiku mooy alxuraan bokkoon ci bindkati Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne sëriñ bi da koo tabboon mu nekkoon bindkatam mu ko daan bindal ay kaamil yu baree bari moo xam ci njaareem wala ci ak nekkam Misra moom nag bi waajuram borom Cham sancee dëkk bi muy Misra moom itam mooy ki nga xam ne doomam ji nga xam ne moom dafa yabal indi ko jox ko dëkk bii nekkloo ko fi mu nekk fi diir bu yàgg 1912 ba 1934 mu nekk xalifa borom Cham nekk Mbàkke looloo ko fa jële ba 39 ci la fi bàyyi ko kon moom lañ defal bis bi nga xam ne ci la jaayante woon ak borom Touba ci yéen Jolof bindoon ak kaamil yóbbaale bu ko defee nag ñun commission bii nga xam ne ci lañ nekk muy commission culture communication nga xam ne daanaka mën nañu li ëpp solo ci waxtaan wi li ëpp solo ci wàccaay ci màggal gi daanaka ñun ñoo koy taxawee muy wàllu culture ak communication bu ne culture kon lépp loo xam ne moo aju ci wàllu xam-xam rek kon ñoom ñoo ko yor waaye lépp loo xam ne aju na ci wàllu communication ñoom ñoo ko yor mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu metti la boo xam ne liggéeyu at la nga xam ne ñun at mi yëpp daanaka ñu toll dañu nekk di waajal di liggéey ci xam-xam di def ay gëstu ak di defal ay conférence ak yu ni mel yooyu at mi yëpp ci leen koy def xam ne at mi yëpp daanaka dañ koy waajal toujours ñuy def ay waxtaan di def ay conférence fii ci dëkk bi di def ay conférence ci yeneen i barab ci ndaje yi nga xam ne dañ koy daje waaye itam di def ay bind yoo xam ne ay gëstu yoo xam ne dañ koy def ci xam-xam ak ci mag ñi rawatina njabootu jëmmi Sëriñ Cheikh Astawalo ak njabootu borom Cham gi yëpp yooyu itam dañ koy def bi màggal gi jubsee ba tey nag daanaka ci loolu lañ def nekk ci gëstu yooyu nag di bind am na benn di nekk nii suñu wet nga xam ne benn téere la boo xam ne ab tënk rek la ci dund Sëriñ Cheikh Astawalo mi ñu doon waxtaane tey ak ki nga xam ne moo leen dara jaale bis bi muy Sëriñ Cheikh Atou loolu ci liggéeyu commission bi la bokk bu dee ci wàllu communication yi itam yaatoo yaatu la nga xam ne laataa màggal bi waajal nañ ko ci ay xeeti waxtaan yu bari ay xeeti yëgle ci ay façon yu bari ci façon yi mboolem yi xew yëpp moo xam ay télévision la ci wàllu télé moo xam ay émission la ci télé bi wala yu ñu def ci yenn site yi wala sax yoo xam ne dañ koy def muy ay plateau yoo xam ne ñu ko organisé am na ci boo xam ne amal nañ ko fii ci Misra bu yàggu rek yooyu nag ay xeeti wàccee la yoo xam ne commission bi taxaw na ko waaw ak tamit ay gëstu yoo xam ne def nañ ko ci wàllu xam-xam kon loolu mën nañ si naa wax ne loolu mooy wàccaay waaw bu ko defee nag bis bi tey moom biñ ci àggee nga xam ne bis la boo xam ne yàgg na fi ndax bu ne Sëriñ Cheikh Astawalo maa ngi ko junj léegi di wax ak njabootam mën nga cee tudd Sëriñ Mbàkke Faajama moo doon ki mag ci ak njabootam di ab taawam ak Sëriñ Gédé Mbàkke ak Sëriñ Cham Mbàkke Aslo ak Sëriñ Amdi Mbàkke Gaawaan ñooñu noonu ak seeni jigéen seeni càmmeñ
waaw dëkk bi nag ñoom ñëpp ñoo fi nekkoon waaye màggal bi doon màggal boo xam ne yàgg na nga xam ne Serigne Guédé mi ñaareelu xalifaam ci moom la tàmbalee ay jamono yi 97 98 yooyu ci lañ ko tàmbali woon doon ko def ñuy dàkk ci at mi nga xam ne wala at bis bi nga xam ne mooy bis bi Serigne Cheikh Asta Walo demoon ci yéen doon jaayante ak Serigne bi jébbaloon ko kaamil boobu muy war a doon fukki fan ci baram xëy na ren ak activité yu bari yi ne ci suñ kanam moo tax sax ñu xaw ko randal tuuti waaye kon bis bi kon loolu mooy taarixam boobu ba tey kon ñu ngi koy def nga xam ne ba léegi kon ëpp na fanweeri at daanaka jege na fanweeri at suñ ko tàmbalee def ak léegi kon loolu mooy màggal gi wàccaay bi nag bin xëyee ba tey daanaka liñ fi baaxoo def ci ay bis rek moom lañ ci def ndax xëy nañ njaboot gi yëpp daal di dajee fee ci barab bee muy jumaa ji jàng fa alxuraan lim bu takk boo xam ne mën na fukk ak ñaar loolu jotewut ak dara li nga xam ne waajal nañ def nañ ko ci ay kaamil laataa bis bi nga xam ne bu ñu ko doon wàññi ëpp na téeméer ñu dajee fi ñaanal ko di wax ngoon jotee ñu def benn waxtaan boo xam ne waxtaan bu am solo la muy waxtaan wi nga xam ne docteur Khadim Silla moo ko doon def ci ahamiyatu taamirul ardi fil muridiyya muy taxawaay bi nga xam ne wala boog njariñ li nga xam ne dundal suuf am na ko ci yoonu murit ñu jël ci ki nga xam ne mooy Cheikh Mahamadou Diarra Borom Sam exemple loolu itam tem la bu mata yaatal ndax dundal suuf loolu dafa nekkoon loo xam ne lu ñoroon sëriñ bi la sëriñ bi mi sañ ci dëkkam bi mi Touba mu def ko formaam mi Darou Salaam ngir yaatal ko moo taxoon fépp foo xam ne gis na suuf su fa nekk su fa dend da koy sañ nga xam sax laataa Touba dafa sañ ay dëkk yu bari tàmbalee fu mel ne Darou Salaam Darou Alimul Xabir nga xam ne mooy ndaam ak ya ci aju ñu sañcee Touba bu noppi it mu sàkku ci kilifaam yi ñu sañc njaboot gi daal di wër Touba googu nga xam ne mën nga cee tudd lu bari Cheikh Mahamadou Fadel sañcoon Tindoodi sañcoon Ndindi Cheikh Mahamadou Moustapha sañcoon Tindoodi muy Xusnul Ab waaye itam Cheikh Massamba sañcoon Darou Karim waaye ki nga xam ne mooy si Massamba Kan sañcoon Darou Khadim ak yeneen dëkk si Mbàkke boo sañcoon Gédé Cheikh Mahamad Diarra nag loolu noonu la xamoon ba tax daana ko booy seet moom dafa defoon benn taxawaay boo xam ne ci wàllu dundal suuf day mel ne ñàkk dëkk bi ñàkk dëkk Touba ak aar ko moo taxoon ndax boo xoolee da tàmbalee Mbàkke nga xam ne moom jiitu woon na ak nga xam ne ci jamono yi maam maaram ci leen ko sancoon waaye mu demoon ba nekkoon fa mag nekkoon fa jiiti woon ko da ko tàmbalee foofu nga xam ne moo jaar noonu ñëw ba Saam xam nañ ko léegi nga xam ne léegi daanaka dugg na ci Touba bustaan misra gi yooyu yëpp ci ay sañcam la bokkoon kon wax na ne kon bu dee waxtaanee thème bu mel noonu kon njariñ li dana am solo lool waaw kon fii jamono toll tey mel ne moom amoon na vision amoon gis-gis ne dana dem ba jimmi jamono Touba dina ñëw Touba googu kat sëriñ bi soxla na mu yaatu moo tax mu defoon stratégie ni mu defoon sancal mag ñi ay dëkk ñu wër Touba ndax ba muy sancaloo Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadel ñooñu da leen waxoon na leen sanc leen dëkk yooyu nekk fa di fa jàngale di fa yar di fa liggéey bu àjjuma jotee ngeen ñëw sama jumaa ji julli ba bu koy wax booba jubaa taxawu ko waaw léegi nag loolu day mel ne moom mii loolu la xamoon tax mu xam ne kon dëkk bi warees na koo ñàkk ñi ngi koy ñàggee nag bokk na ci mooy yaatal ko fexe ba li ko wër lépp mu nekk loo xam ne njabootu si bi ñoo fi nekk mu ne loolu la xamoon moo taxoon daanaka mën naa la li tàmbalee Mbàkke jaar ba Saam jaar bustaan ñëw ba misra gi lépp ci ay dëkkam la bokkoon kon loolu moo tax kon ñu tànn thème boobu muy njariñul dundal suuf ci yoonu murit waaye jël ci Cheikh Mamadou Diarra Borom Sam muy exemple waaw lépp jàll nag ci jàmm nag ñu sant yàlla bu baax a baax ci loolu ñaan suñu borom lépp luñ ci def ci aw yi rek suñu borom fay ñu ko te mbooleem aji yëpp suñu borom fajal ñu ko ñu ñaan suñu borom mu mayaan ñu fekk war ko at lu bari suñu borom nangul ñu lépp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asraf almursalin sayidina mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa ashabihi ajmain rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñu leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di jégalu bu baax a baax ci kaddu yi ndax jataay bi yàgg na moo tax dañ koy tënk rek ndax njaboot gi rek ñoo bëggoon a fësal tuuti ci ay cant
cant yoo xam ne dañ koy tàmbalee ci mbooleem gat ñi nga xam ne wuy si nañ ci suñu bis bii mbooleem ñi ñu bokkal Mbàkke ak Mbusoobe mbooleem seex si ak mbooleem jullit yi mbooleem taalibe murid yi bëggoon nañoo lim ñenn ñu nekk nañu ñëwee ak seede seen taxawaay ci bis bi waaye temps bi moo xat loolu ndax dafa xaw a gudd tey barab bi dafa xaw a xëccantiku moo tax dañuy tënk loolu ñi ngi sant ñëpp gis nañ seen teewaay mbooleem ñi nga xam ne ay autorité lañ moo xam yi yeewoo ci dëkk bi te bu mu tuddee monsieur le maire mu yóbbaale ñu ci des ñëpp ak mboolem ñi nga xam ne dañoo nekk ci localité bi ak mboolem li ko wër moom it damay bañ a lim di ñàkk a matal waaye gis nañ ñëpp seen taxawaay te sant nañ leen bu baax baax gërëm nañ leen di sant njaboot gi ñu bokkal suñu Cheikh Asta Walo maanaam ñi ngi sant waa daayira bépp tàmbalee ko ci njiit li nga xam ne ci laay jël kàddoom te moo di Sëriñ Abdou Khadre Mbaye Sama Sulo ak mboolem ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw ñëpp sant nañ leen màggal gii gis nañ seen taxawaay ni ngeen yokki seen i jéego gis nañ ko bu baax a baax xam nañ ni leen seen maam jaral xam nañ yitte ji ngeen am ngir moom xam nañ naal yu kawe yi nga xam ne am nañ ko ngir moom loolu moom dañ ci ñaan sëriñ bi mu ñaanal ci mbooloo mi danañ ci ñëwaat léegi nii incha allah di sant rek mbooleem commission yi nga xam ne ñoom ñoo taawu bis bi ba mu mel nii mu mel man na maa jël commission culturelle et communication Serigne Chouaïbou Mbacké moom Mbaye Ngede nekk fa man na maa jël waa organisation Serigne Cheikhouna Mbacké nekk fa man na maa jël waa finance Baye Cheikh Asta Walo Mbacké nekk fa man na maa jël secrétariat bépp ci Abdou Salam man na maa jël mbooleem équipe digitale nga xam ne mbooleem yaatal yi ngeen doon gis ci biir màggal bi moo xam affiche la moo xam vidéo la lépp njabootu kër gi ñoom ñoo ko xalaat ñoo ko defar mu mel ñoom ñoo la contenu bi ak support bi yëpp ñoom ñoo ko defar te wax dëgg yàlla ñëpp ay njaboot lañ yoo xam ne ku ci nekk ma ngi ca njàngam ñee ña ngi ci université ñii ña ngi ci yeneen barab yi di góorgóorlu ci njàngama waaye nag di góorgóorlu ci mboolem lépp loo xam ne adduna laaj na ko moo tax tey amul dara ci li ñu liggéey lépp ci màggal gi ba ci yi nga xam ne téye ngeen nga seen loxo lépp ñoom ñoo ko liggéey te lépp ñoom dañ koo def seen addiyee maam ngir yokk seen xam-xam ci lan tax moo tax ñooñu amal nañ leen ak cant bu baax a baax a baax a baax damay bañ a lim muy ñàkk mat waaye am nañ ci ay njaboot yu am solo man na maa lim Abdou Salam Bousso moom suñu Abo Yaxya man na maa lim Baye Serigne Ngere moom suñu Fallou Imam ñoom ñëpp ak ñi ci àndal ay jàmbaar lool nekk ci biir liggéey bi di santaat Baye Serigne Mbacké Guédé moom te nga xam ne mooy ne ci bopp kër gi confiance bi mu am ci njaboot gi ba dénk leen liggéey bu toll nii dafa rëy lool ci ñun ndax xam nañ ne am na fi ñu mag ëpp ñu xam-xam ëpp ñu ay xalaat ëpp ñu ay ab dox gën ñoo xam fi jamono toll waaye bëgg ndaw ñi góorgóorlu ak xam ne ñoom ñooy avenir bi te ñoom la bëgg ñu taxawal lépp lu war a taxaw moo tax mu def yitte ci jël liggéey boobu jox leen ko moo tax ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax waaye ni ko ñaanalit mboolem naa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal maamam suñu borom defal ko tawfeex ba mu àggalee ko nu kawe njortam mboolem ak ay rakkam ak mboolem ñu seqal liggéey bi ak mboolem nag njaboot bi nga xam ne teew nañ fi yëpp di ko wax ne ko itam daayira bi mooy jamaaya Silatu Rahim nga xam ne moo lëkkale sax si Cheikh Asta Walo yi am nañ ay yéene yu kawe ngir kër gi am nañ ay yéene yu kawe lool ngir kër gi waaye xam nañ ne ñaan rek moom maa tax mu sotti te ñoo ngi sàkk nga ñaanal leen xam nañ yéene yi nga am te am nañ yéene jàppale la ci ba mu àgg fa nga ko bëggee te xam nañ ne boo leen ñaanalee daañu fa àgg ndax seen yéene mate na loolu kon nag ñu ngi sàkk bu baax nga ñaanal leen ñu ngi lay ñaanal yow it yan bi lu mu diis rek nga attan ko ak mboolem képp koo xam ne suñu borom dénk na la responsabilité ñu ngi naanal mboolem koo xam ne teew na fi yitte bi mu fi andi woon yàlla na ko suñu borom fajal képp koo xam ne amoon na yéenee teew ci yàlla def jutu teew la ko gàllankoor yàlla na ko suñu borom sottil ba lépp mu am na mu ko bëggee ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm di jéglu bu baax ci kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh